ci tey marché xat na tey ji moom dugg mi moom sonn naa dama wër a wër lépp seer amul dara lu yomb yokku neen lépp xaare sax comme que ñëw naa ba sang ba noppi xaaral ma sinam tuuti. xale bi ma gis ci mbedd mi moom mi ngi jooy naan ani sama yaay xale bi ma allahu akbar waaye yéen la xew sama kër gi lan lay dégg ne wuy sama maama ngi ñëw. sama doom Fatou lan moo la neex ci lii ngay def nii dafa mel ne de musique yi di yow yaa ko fi taaloon ba pare teg ci say fecc. maam man de dama doon fa noonu rek dama ne xaaral ma def tuuti ambiance rek comme que defuma dara. sama doom yow moom est-ce que war nga am temps fo bay toog fii di fecc loo xam ne amul benn njariñ bu doon sax leneen lu am njariñ foo moom dafa warul kenn surtout muskallaf am fecckat amul njariñ te itam du la jariñ lan moo la jaral lii. maam lii kat dama yaakaar ne dara nekku si rek ndax damay gis sama yaay tamit muy sinab di fecc ak di tiktok di ci boole ay musique comme nii rek moo taxoon ma jàpp ne dara nekku si. sama doom bu fekkee de sa yaay mooy def lii nga wax kon dey yàlla nattoon na la ak yaay yu ñàkk ful la yaay joo xam ne amul benn responsabilité koo xamante ne si jéemut a toppatoo ak njabootam te itam jéemu leen a jàngal lu baax ndax kat sax njaboot ci yow rek la ñuy jàngee gisoo lii boo demee ba koy def yaa ngi nii nee nga ci moom nga ko gisee àdduna noonu la sax njaboot bu la gisee ngay def lu baax ñuy def lu baax waaye buñ la gisee ngay def safaan ba ñu koy def moom kat waroon na la jàngal leneen waroon na la wan leneen war na rus di def yenn yi sa kanam waaye day bu fekkee lii moo koy def de dinaa wax ak moom lii moom mësuma ko yëg ci kër gi léegi nag téléphone yi moo tax yàq na lu bëree bëri ku nekk sa roq rek ngay nekk di def la ngay def di ko yónnee te kenn du ci xam dara waaye de sa yaay bu ñëwee dinaa wax ak moom sama doom ma dénk la te jox la ay exemple yoo xamante ne si boo ci reyee da nga dem te wax na di la wax ni diine ji amul benn fecckat boo xamante ne si ñi ngi ko fiy roy amul beneen façon foofu tamit boo xamante ne si nit mi ngi koy fo ba pare ñu koy roy ci diine ji wala ñu koy jàngale wala ñuy jëlee ci moom exemplaire fookat yi nga fi daan gis yépp xoola fi mujjee na noo faatu ñu suul leen ci suuf ñëpp fàtte leen ay sama doom ndax dangaa bëgg a bokk ci ñooñu dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ne si amaluñ njëriñ seen bopp amaluñ njëriñ seen diine amaluñ njëriñ seen réew ndax sama doom dangaa bëgg a bokk ci ñooñu ndax dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni si histoire du leen fàttaliku seen njaboot fu ñu leen di nettalee duñ bëgg a diglu sama doom ubbil sa xel te ngay roy lu baax te lépp lu bon foo ko mën di gisee donte say waajur la donte sa kilifa la bu ko mas di toppandoo waaye lépp lu baax foo ko mën di gisee donte ci ku la sori la wala ku xel ma naqari sax jëlal loolu nga téye ko ndax sama doom danga bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni si yàlla daf leen di mbugal ëllëg yomal xiyaam. maam déedéet bëgg maa bokk mukk ci ñi nga xamante ni si merum yàlla dafay wàcc seen kaw dama bëgg a bokk ci jigéen ñi xóoru xay ni ñi nga xamante ni si ñoom ñooy nekk aljanna bokk ci soxna yi ña fa gën a tedd ca aljanna. kon dey sama doom dinaa la dénk ay kàddu yoo xamante ni si jox la ay exemplaires yoo xamante ni si boo leen royee topp leen rek di nga yegg fii ngay ñaan. ñoo xamante ni si bu ma leen royee naa dugg aljanna naa bokk ci jigéen xóoru xay ni ñooñ nan la. sama doom bàyyi xel bu baax a baax ci dénkaane yi ma lay jox te nga xam ne kat diine ji manqué wut ay exemplaire moo xam ci góor la moo xam ci jigéen ci bëggee koo rey rek kenn koo jël dana la mat sëkk waaye nag fooy ak caaxaan yi ngay gis nii léegi mu tàmbalee law nekkut lu fi dëkk nekkut tamit loo xam ne fi la bàyyi ko waaye lu ràmba dugg fi la rek jëlal soxna Khadija soxna Aïcha ak soxna Fatima bintu rasulullah nga jël soxna jaariyatullahi Buso ak soxna yu bëree bari moo xam ci nit ñu ñuul ñi la moo xam tamit ci nit ñu weex ñi la foofu dugg rek da nga fa fekk ay soxna yoo xamante ne ci ay exemplaire la da nga fa fekk ay soxna yoo xamante ne ci ku roy ci ñoom kat da nga am ay doom yu baax da nga am ak njaboot gu barkeel di nga am tamit li nga xamante ne ci mooy ngërëmal yàlla di nga am tamit sa ngërëmal borom kër sama doom jàppal ci exemplaire yi te nga bàyyi caaxaan yi. bu fekkee da nga fi bëgg bàyyi tur bu baax boo demee ba jóge fi ñu la koy fàttalikoo faaw nga sax ci lu baax te moytu lépp loo xamante ni si bëggoo ëllëg ñu la koy nettalil da nga xam ne kat àdduna bi loo fi bàyyi moom lañ lay fàttalikoo
boo xoolee rek fan yee bu yàggut am na ko fi bàyyi ko woon ñu indi vidéo am boo xamante ni si comme nii nga doon def la ci doon def di fokka caaxaan te loolu tey ji lañ koy fàttalikoo te nit ku ne li nga gis ci moom bi mu faatoo rek daf lay fàttali jëmmam te itam am na yenn fàttali yoo xamante ni si bañ kaa fàttaliku sax moo ko gën. am na yenn nit yoo xamante ni si buñ gisee lu mel noonu rek dañuy ñàkk ci yow yaakaar buñ gisee lu mel noonu rek dañuy xaw a jaaxle ci yow dañ lay tàyyee sax ñaanal waaye boo saxee ci lu baax sax ci ak njub ku la gis ni cëy ku la gis ñeme laa présenté fu nekk loolu moom mooy li gën sama doom. moo tax del sax ci lu baax te itam yu bon yëpp nga jéem kaa moytu ndax kat nekkul loo xamante ni si daf lay jëriñ. sama maam li nga wax nii kat lu wér la ndax bu yàggul rek am na sama benn xarit boo fi faatu woon waaye ay vidéom yi mu doon feccee di sinap moom lañ doon estat dikk ci bindal rib te loolu moom lu ñaaw la ak ay photom yoo xamante ni si kenn xamul lim ci sol ak meesi te loolu kat ku koy fàttalikoo nit ku ne rek dangaa fàttalikoo sa bés. waaye nag man dinaa jéem a roy ñu baax ñi nga xamante ni si ñoom nga ma wax te itam sama kemt lay kàttan dinaa def lépp loo xamante ni si mën naa ko ngir roy ñooñu ba keroog yàlla di ma wërsëgal li nga xamante ni si moom la may wërsëgal ndax kat xam naa ni kat fecc yi ak taxawaal yi amul benn njariñ te boo ko bàyyee tamit nekkul daf la yàqal dara kon naa ko bàyyi dootuma royati kenn moo xam sama yaay la moo xam sama pap lépp lu ma gis ñu koy def ci lu bon dinaa ci maandu waaye tamit duma leen ci roy ndax kat kilifa kat magum boppam la te kon yilif mënoo digal ku la yilif boobaa naa ci maandu te xam fi ma yem. sama sët li ma lay digal mooy nga changé bàyyi yii caaxaan yi te itam ngay sol yére yu jot ndax kat comme ni mu ko waxee ay photom yi mu doon estati yow tamit boo fi bàyyee photo yu mel noonu yooyu rek la ñuy estati kon nag jéem a la sol lu yiw tey jéem a def lu yiw bu ko defee boo fi jógee ëllëg nga wàcc fi lu yiw buñ lay fàttaliku di la fàttalikoo ci lu yiw demal nga changé sa yére boo ñëwee incha allah ñu gën a waxtaan sa yaay moom dama yëgul woon waaye incha allah dinaa wax ak moom. baax na maam maa ngi dem te ñëwaat léegi. maam ñëw naa de noo ma gisee nag. macha allah sama sët macha allah kontaan naa bu baax a baax ci yow nii kat laa ko bëggee saxal ci lii rek di sol lu jot te itam di nekkee ci kër gi nekkinu rafet ndax kat loolu moo gën te bàyyi foyeeg caaxaan yi yal na la yàlla sàmm taxawu la may la njaboot gu barkeel ak borom kër bu baax jërëjëf. jërëjëf maam lépp yow la rek ndax nit ku ne mënta ñàkk nga am mag mu lay jubbandi te boo fi nekku doon kat xëy na dinaa mel neneen waaye kat maa la war a sant jërëjëf sant naa bu baax a baax a baax xaaral ma dem yeggale sax sama añ bi bu ko defee ñu añ buñ paree gën a waxtaan jërëjëf. demal sama nga yeggale sa añ bi boo paree incha allah dinañ gën a waxtaan jërëjëf waaw kumba. déet waaye boo seetaanee vidéo ba mu jeex bësal si am te nga abonné te nga bës cloche de la notification bi nga bës tout nga wàcc daal di commentaire donte benn merci sax ngay def bu ko defee liggéey bi gën a mën a jëm kanam jaa ngeen jëf.